dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñi ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. waaw dama dégg waa APR yu bari Moussa Bocar Thiam Adama Fall ñu bari rek ñoo xam ne dañu naan candidature Macky Sall bii amul benn sénégalais bu am droit taxaw naan bokkul ci élection yi parce que dafa war a defar dossier yóbbu ko ba conseil constitutionnel ñoom ñooy wax ki nga xam ne candidat la ak ku nekkul candidat donc ñoom kon amul benn sénégalais bu taxaw war a wax Macky Sall na ko yow mënoo bokk ci élection yi bu demee ba conseil constitutionnel daal ba mu dugal candidature am bu ñu ko nee bokkoo ci boobu lay bañ a bokk ci élection yi man nag loolu wax dëgg yàlla nangul naa leen ko waaye man tamit dafa am lu may ñaan sénégalais yi mooy élection présidentielle wala élection bu fi amati sa doom ju am 7 ans sa doom ju am 10 ans ñi amul carte d'identité ñi amul carte électeur ñi bind non votant ñépp nañ xëy dem muy 17 millions sénégalais yépp nañ xëy dem rang parce que nag président bureau bi dong moo xam ku mën a wate ak ku mënta wate su sama doom ji am 7 ans bu rangee ba yegg su ko xoolee moo ko naan yow mënoo wate kon léegi loolu moom nañ ko fi jëlee mooy nga am sa doom naan kii mëtul wate ak kii amul carte d'identité yooyu yëpp jeex na ci réew mi su Macky Sall yóbboo candidature am rek ku xëy daal sa doom ju am 8 ans ak am 10 ans ñëpp nañ leen yóbbu rek président bureau bi dong nag moo mën a wax ne kii du wate waaw. bul fàtte abonné ci chaîne bi te nga bës cloche de notification bi mooy tax vidéo buñ dugal nga bokk ci ñi ko njëkk a am te nga aimé vidéo bi dinañ jàppale bu baax ci liggéey.